ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloo yéen fii ci 24 média alors ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente mu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alors tey ji ñu fas yéene ñëw ci seen émission li xew ci réew mi ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na actualité fi ci réew mi ak bitim réew. alors tey dinañ waxtaan ci li nga xamante ni xew na arrestation ki nga xamante ni moom mooy Bah Diakhaté, mais également ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Ndao, imam Cheikh Tidiane Ndao. ñoom ñëpp li waral seen arrestation mooy ñu yëkkati ay kàddu yu ñagas, ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci premier ministre di Ousmane Sonko. mu nekk ay kàddu yoo xamante ne duñ ci dellusiwaat parce que décence mayuñu ñu ci ñëw, waaye rek liñ ci bëgg a def rek mooy jàngat bu ndaw ngir wax ni ba léegi am na ñoo xam ne yeewooguñu. pour ñoom ba léegi président Macky Sall moom moo nekk ci nguur gi ba tax na jàpp nañ ne leen neex ñu wax te dara du lañ ci fekk ndax loolu lañ leen nampatal ci politique, ci loolu la ñu xam ba fi président de la république nekkee ba léegi daanaka ci loolu la ñu nekk. ñu aaroo leen ndax yiir leen ba tax lu leen neex ñu wax te dara du leen ci fekk. yàlla dogal nag ñuy dund fi mu toll nii les premiers mois de la rupture, ndax li tax sénégalais yi fippu tàggali koog nguuru président Macky Sall, régime président Macky Sall, ndax moom li mu bëggoon mooy continuité. en tout cas ki mu ngemboon continuité la woote woon. alors li tax sénégalais yi fippu nag daal di tàggoog moom au premier tour, loolu li ko wund mooy sénégalais yi dañoo bëggoon tout simplement la woon ni rupture la sénégalais yi woote à travers l'élection du président Bassirou Diomaye Faye. donc loolu nag def ci bokk nekk sa ginnaaw clavier wala nekk sa ginnaaw caméra wala sa appareil téléphone ak lu mu mënti doon di wax lu la neex, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru doomu aadama, di ko teg ci gor bu set wecc te dara du la ci fekk. loolu dafa jeex tàkk moo tax Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao ñoom ndeysaan jar nañoo yërëm. tey jii wéet nga fa nga nekk ndax Pastef nag ni ñu meloon, organisation bi ñu amoon, résistance bi ñu amoon, état d'esprit bi ñu doon defee, état d'esprit bi ñu doon demee, APR amu ko ba tax na yow saraxe nga sa bopp. ndax soo yaakaaree ni day pression dina am jóge ci say ñoñ, jóge ci parti bi nga xamante ne moom nga jokk muy APR, jóge ci coalition bi nga xamante ne moom nga jokk muy Benno Bokk Yaakaar, boo yóbboo na la wóor ni day da nga seeti leneen. waaye bu dee pression képp nga yaakaar mu fas yéene jóge ci ñooñu doo ko am, parce que APR xamuñu sax li nga xamante ne moom mooy opposition. bu ñuy fàttali ci histoire, APR dafa juddu 2008 2012, c'est-à-dire 4 ans après mu jël pouvoir. kon xam nga ni ñooñu xamuñu li nga xamante ne moom mooy opposition. bu ñu koy comparer par exemple ki nga xamante ne moom maître Abdoulaye Wade nga xam ne def na 28 ans d'opposition. nga jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef 2014 ba 2024 mos nañu li nga xamante ne mooy opposition. di opposition bi gën a rude, bi gën a difficile, bi gën a métti ci histoire politique u Sénégal. Pastef daf ko dékku ko nag ak dignité. jooytuwuñu, muñ nañ, rey nañ seeni ñoñ, ñi jàpp nañ leen, ñii en tout cas ñu làggil seeni cër,
ñii ñu yàqal leen seen liggéeyukaay ñii ñu yàqal leen li nga xamante ne moo nekkoon seen investissement ñii ñu génn leen réew mi loolu yëpp ñu dégg ko ba 2024 bii ci kattanu sunu borom malgré toutes les péripéties toutes les routes tortueuses yi nga xamante ni jaar nañ ci façon galgal bu nekk ñu tegal leen ko façon ndëgg sërëx bu nekk ñu tegal leen ko tey ñuy ñëw ci pouvoir gëm naa ne APR mënuñu loolu la preuve xoolal li nga xamante ni moom mooy les caciques de ce parti nga xamante ni jàpp nañ ñoom ñooy kilifa yi gën a mag bu dee alal kenn werantewul ne yor nañu ko mais ñoom il préfère di joxe xaalis ay nit di leen xeexal xeex bi parce que en fait noonu lañ ko mën a waxee ndax loolu moo dal ki nga xamante ni moom mooy Bah Diakhaté ñii nga xamante ni ñoom ñoo tax nga gàddu xeex bi jaruñu ko parce que di nga wéet fi nga nekk te ñoom duñ la fa génne parce que ñoom ils ont autre chose à faire ñoom seen bataille fi mu toll nii seen xeex mooy fexe ba li nga xamante ni ràndal nañ ko ñu seet ci yan anam la ñuy rëcc parce qu'en fait c'est ça parce que l'histoire li nga xamante ni moom mooy les rapports li ñu wone ku ci nekk amul kenn koo xamante ne nelawati nga guddi kon tey jii bu amee ay sénégalais yoo xamante ni dañuy toog di naan ñii dañuy feyeeku wala nañu éviter tomber ci piège yu Macky Sall c'est parce que tout simplement dama yaakaar ils n'ont pas compris dafa am loo xamante ni mënul continuer mënula dem ñii muy Bah Diakhaté ki keneen ki imam Cheikh Tidiane Ndaw ki nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté ki nga xamante ni moom mooy comment il s'appelle encore Ahmed Suzanne Camara ki nga xamante ni mooy Adama Fall ñooñu bu ñu leen arrêté wul au contraire ce régime là danañ lajj ci benn côté ci li nga xamante ni mooy rupture bi ñu woote parce que jàpp ñi ne signifie pas fayantoo déedéet parce que ñii c'est des hors la loi ay nit lañ yoo xamante ni yaakaar nañ ne ba léegi ñu ngi ci nguuru Macky Sall lu leen neex wax sos bu nekk ñu yëkkati ko teg ko ci nit ku set wecc yaakaar ne dara du leen ci fekk au contraire tous ces gens-là doivent aller pourrir en prison parce que c'est ça la vérité ñoom ñëpp dañ leen a war a yóbbu kaso wala boog dañ leen war a en tout cas teg ci yoon def ci ñoom li war parce que il faut que aussi nit ñi xam ne malgré Ousmane Sonko li ñu ko waxal yëpp ba léegi du moom moo porté plainte Bah Diakhaté c'est le procureur ci jëmu bopp moom moo autosaisiru daal di ordonner à ce qu'on arrête ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté parce que kàddu yi mu yëkkati képp kuy toog di naan loolu ñoom Ousmane Sonko wax nañ lu ko ëpp waxuloo dëgg Ousmane Sonko opposé wu na ba nekk premier ministre mësta saaga président de la république Macky Sall ku am fu mu sa bande boo xamante wala vidéo boo xamante ni mën nañ cee gis le président Ousmane Sonko muy saaga président Macky Sall nga génne ko comme preuve amul. président Diomaye mësul saaga le président de la république am na sax ñuy naan président Diomaye ci post Facebook lañ ko arrêté. dafay mel ni ay fayantoo la parce que ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté moom itam ci vidéo Facebook lañ ko arrêté moi j'ai dit que c'est archi faux Diomaye dafa bind pour wane ne rek bi mu gisee situation justice Sénégal mu jàpp ne justice bii kat ñu ngi koy wayadiloo te jot na nag mu taxaw daal di jël li nga xamante ne moom mooy indépendance am pour que sénégalais yi mun a gëm ni seen justice bi c'est une justice boo xamante ne dafa impartial loolu la bind donc la clochardisation de la justice donc régime bi dafa demoon booy wayadiloo suñu système judiciaire donc en fait il s'est plaint de situation que tout le monde vivait loolu mooy li am alors que ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté dafa jël ay sos
wax ay kàddu yoo xamante ne yu tegginewul jëmale ko ci koo xamante ne dafa am njaboot ami doom ami soppe nekk jullit xàqan kon bu ñu boolee lu bokkul donc li am te mu wóor mooy li amoon dafay dakk dafay jeex takk te képp koo xamante ne yaakaar nga ne ba léegi yaa ngi dund jamonoy président Macky Sall booy boo nga dellu siwaat te xam ne la woon ni na fii nag chasse aux sorcières du fi am parce que ces autorités là elles sont assez responsables le président Diomaye est assez responsable donc le premier ministre Ousmane Sonko est assez responsable te gëm naa ne doo leen dégg mukk parce que ñoom au nom de la rupture bi nga xamante ne moom la ñu woote ils ne diront jamais au procureur demal jàpp diw ils ne vont jamais interférer ci li nga xam ne mooy doxalinu justice par respect aux Sénégalais qui leur ont donné 54% des suffrages au premier tour pour ñu génn donc loolu lu am la lu wér la ñii nag nga xamante ne ñoom ñooy opposition bu bees bii il faut que ñu gën a responsable bien au contraire ñun dañu bëgg opposition bu forte boo xamante ne day jouer son rôle de contre-pouvoir à travers des arguments à travers une présence boo xamante ne sur la base d'arguments la ñuy wane ne ñii liñ fi def baaxul mais si cette opposition doit compter ci ay têtes vides yi ma gis nga xamante ne xamuñu dara lu dul sos saaga wax loo xamante ni dara du ci dëgg donc gëm naa ne waa Pastef ak seeni soutien mën nañ fay def plus de 20 ans parce que sénégalais yi du ci ay saaga lañ lay fale sénégalais yi du ci ay ñàkk teggin ak ñàkk worma mooy tax ñu fal la li tax ñuy fal la mooy des arguments nga andi loo xamante ni dëgg-dëgg dafa wuute ak li nga xamante ne moom moo fi nekk bu fekkente ne baaxul loolu mooy donc dëgg donc je pense que c'est très clair et malheureusement dama ko waxati ko presse su Sénégal seen taxawaay rafetul en tout cas une certaine presse parce que li fi nekk ci ay mbir yoo xamante ni régime bu bees bi tàmbali na ko mu nekk ay mbir yu positif dama jàpp ne l'action de la presse waroon na gën a basé wu ci loolu pour que sénégalais xam les premiers pas de ce régime li nga xamante ne tàmbali nañ ko di ko def ci réew mi muy nekk ay mbir yu baax yoo xamante ni jaadu na ñu daal di ko yaatal xamal ko askanu Sénégal lan moo tax presse bi doo leen dégg ñuy wax ci baisse engrais bi jóge 22000 ñëw 13000 lu tax duñ ko wax lan moo tax waxuñu ci li nga xamante ni mooy rupture bi am dans la chaîne de distribution des semences nga xam ne d'habitude li doon am mooy ay nit yoo xamante ne tey jii ñu ngi dox seen soxla di tambambalu ñoom ñoo doon bénéficier wu ci li nga xamante ne moom mooy semence yi état di leen jox ay quota ñuy jaay di def seeni poches donc de sorte que engrais bi nga xamante ne état du Sénégal da ci doon def ay efforts yu mag mosul yegg ci ñi nga xamante ne mooy baykat yi tey jii le président Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko bëgg a indi un changement radical ci li nga xamante ni mooy ni ñuy joxe engrais boobu. ñu taxaw pour changer li nga xamante ni moom mooy niñ doon joxe engrais boobu donc fexe ba engrais bi ak semence yi yegg ci ñi nga xamante ne moom mooy baykat yi et là ñu daal di impliqué dans la chaîne de distribution ñi nga xamante ne moom ñooy les forces de défense et de sécurité l'armée bi pour que dootul amati lenn loo xamante ne dafay rëcc jëm ci ay loxo yoo xamante ne wala ci ay postes yoo xamante ne moomayul foofu ndax ku nekk xam na ni Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko xam nañ ni mbay
mooy pilier bi ëpp doole ngir développer am réew. Si l'agriculture marche dans ce pays li ci des day topp parce que day tirer lu baree bari donc loolu lañ comprendre ba tax xam nañ ne li fi nekkoon bu njëkk daawul yegg moo tax ba léegi li fi ñuy xaar agriculture au Sénégal yeggu fa. Donc dans les commissions de distribution gis nañ ne bu gouverneur jiitoo toujours adjoint bi ci l'arme bi lay jóge donc loolu nag dañ koy saluer et c'est vraiment dommage que ñu am presse boo xamante ni l'essentiel yi nga xamante ni sénégalais yi war nañ ko xam ñoom dañ koy teg fële di attardé wu ci loo xamante ni c'est des faits divers ay faits divers la amul njëriñ askan bi diw góor jigéen la ba njëriñ la amal askan ak fu mu jëmale Sénégal fan la jëmale Sénégal lan moo tax waxuñu li nga xamante ne mooy bor bi état bu Sénégal ameloon producteurs yi seetaan ngeen télé producteurs yi seen jëmu bopp waxal seen bopp ci 40 milliards yi 3 milliards 800 donc c'est-à-dire mu nekk bor boo xamante ne 2021 la 2022 ba 2023 état bi fay na ko ba mu des 3 milliards 600 sur les 40 te li des talaata incha allah nangoon nañ ci làmmiñu ministre bi que ni joxe nañ ay directives pour que talaata ñu daal di fay ba mu jeex tàkk ñi nga xamante ne également mooy yeneen bor yi gis nañu jéego yu am solo yi nga xamante ni président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko taxaw nañ ci joxe ay directives yu wóor yu wér pour que ñu daal di ko fay parce que en fait c'est ça donc juste pour dire que il faut que sénégalais xam ne nguur gi fu nekk ñu ngi teg ay jéego yu wóor ndax dañoo fekk nag une situation bu difficile régime Macky Sall dañ leen a bàyyee ay bor yu tar yu doywaar yu métti yoo xamante ni ñoom jàpp nañ ne pour ñu daal di dem il faut d'abord lépp loo xamante ne bor la di gàllankoor liggéeyu en tout cas état bu Sénégal dañ koy fay ba noppi buñ ko fayee nag door a jublu ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi loolu nag sénégalais yi seen jëmu bopp dañu am obligation surtout patriotes yi ñu bàyyi ces débats de caniveau nga xamante ne amut njëriñ ay mbiru Bah Diakhaté ay mbiru imam Cheikh Tidiane Ndao nañ leen bàyyee ak justice te nag concentré wu ci li nga xamante ne moom mooy li régime bi commencé di liggéey mu nekk ay mbir yu am solo ay donc pas yu positif yoo xamante ne dañ ko war a fésal di ko won askanu Sénégal di ko expliquer askanu Sénégal vulgariser information bi de sorte que ñëpp jot ci loolu mooy li nga xamante ne moom mooy la bataille moo war a nekk xeexu patriote yi yëpp dañu bàyyi dàggasante bi wala bokk ñuy may buzz wala bokk ñuy daal di en tout cas fësal li nga xamante ni amaluñu benn njëriñ loolu il fallait donc mu leer parce que li wër te wër mooy reddition des comptes c'est acté désormais képp ku ñu joxati di nga xam li ngay def ci liñ la jox c'est sûr et certain donc maa ngi dégg ci information yi que le maire de Sindia parce que nag mbiru Sindia moom dégg ngeen ko bari na foofu ay mbir yu doy waar ci wàllu foncier bi donc le maire de Sindia jàpp nañ nangoo nañ ci information yi qu'il a été arrêté donc c'est juste pour dire que reddition des comptes mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci régime Macky Sall ak ñii nga xamante ne tey jii ñoom la ñu dénk na leen wóor ni la woon wonni na donc le principe sacro-saint de la reddition des comptes bu yeboo ñu boole ko ci li nga xamante ne moom mooy seen doxalin ndax ak lu mu mënti demee ku ci nekk lañ la dénk boo ci deful une gestion orthodoxe na la wóor ne yoon dina dal sa kaw lépp loo ci jëloon da nga ko fay loolu moom lu wér la
lu wóor la te du jaas. Donc mbokk yi Sénégal il faut ñu changer li nga xamante ne moom mooy sunu doxalin. réew mi bu doxee doxalul Ousmane Sonko doxalul Diomaye mais Sénégal yépp lu doxal. dafa am nag ñoo xamante ni réew mi ñoru leen Sénégal dox mosu leen a ñor dama koy njëkk ci président Macky Sall parce que tey jii gis naa benn pétition buy circuler pour que en tout cas ñuy demander ñu délivrer li nga xamante ne moom mooy un mandat d'arrêt international contre le président Macky Sall parce que nag moom situation bi yëpp moo ko seetaan moo bàyyi ay ñoñam ñuy piller les ressources de ce pays moo defar ay insulteurs parce que bu fekkee ne dañu am koo xamante ne moom moo nekkoon bàjjenu insulteurs yi c'est le président Macky Sall moom moo njëkk dem jëli ki nga xamante ne mooy Souleymane Jules Diop nga xamante ni amul benn kilifa bu mu saagawul ci réew mi tàmbale ko ci président Ablaye Wade ba ci kilifa diine yi bu dem jëli ko ñoo nomee ko takkal ko ndomb tànk moo jël député boo xamante ni ay compétence am yëpp mooy saaga sos ak dal ci ay gor yu set wecc moo fi fal député bu mel noonu moo jëlee un insulteur Paris France boo xamante ni lu ne wax na ko mu recycler ko indi ko Sénégal mu koy saagal c'est ça la vérité loolu mooy li am loolu nag bu ñu yaakaaree moom mooy wéy loolu moom ñu ngi nax seen bopp ndax moom dafa amoon ñu koy saagal waaye képp ku ko mës a saaga nekk ci mim réew mës nga kaso ñi nekkoon di saaga président Macky Sall ci réseaux sociaux yi yëpp du kenn koo xamante ne yaa ngi woon fii ci biir réew mi ñi ko doon def yëpp ñu ngi bitim réew loolu mooy dëgg mais képp koo xamante ne yaa ngi woon ci biir réew mi yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci président Macky Sall wala kenn ci ministre am yi gendarmerie wër na la ba teg la loxo yóbbu la rëbës parce que nag moom moo doon naan force restera à la loi donc mu ngi noonu kon mbokk mi nañu bàyyi yoon ak ñii te taxaw gunge le président Diomaye dans ses réalisations je pense que c'est ça qui est plus important tout li ci des yëpp nag wax dëgg yàlla jàpp naa ne ay mbir la yoo xamante ni amul benn njëriñ parce que koo xamante ne mu ngi door a ñëw ñu ne salaamaaleykum mu fexe ba arrêté li nga xamante ne moom mooy occupation anarchique bu littoral sénégalais loolu mais c'est un acte qui est très fort boo xamante ne presse bi waroon na ci vraiment appesantir wax ci def ci ay reportage waaye zéro ñu naan déet mu assainir la pêche dans nos côtes parce que dafa arrêter les licences de pêche tey jii gis ngeen tubaarkàlla li nga xamante ne moom mooy jën yi ni ñu ñëwaatee joxaat espoir la pêche artisanale tey jii da nga yàlla sunu mbokk nappkat yi waxatuñu dara ñu naan déet mu fay à 50% les arriérés des opérateurs agricoles vraiment loolu lu ñu war a saluer la ñu naan déet mu baisser le prix des engrais de 23 000 à 12 000 francs jox sax 13 000 lu ci mën di nekk rek la baisse est significative ñu naan déet mu jël 35 000 tonnes de phosphate dis fas yéene koo jox ñi nga xamante ne moom mooy producteurs yi set donc ci atum 2024 bi donc ñu gis ni ñu ngi def ay jéego pour que agriculteur u Sénégal mën a yegg foo xamante ni foofu lañ koy xaar ñi nga xamante ne ñoo nekk dans le secteur agricole mën a jot am lépp loo xamante ni état yëkkati na ko nga teg ko seen loxo pour que mbay mi mën a suqali
ñu gis ne également autorités yu bees yi ñu ngi lal ay waxtaan yu bari di ko duppee li nga xamante ne mooy conseil interministériel di jël ay mesures yu ferme yoo xamante ne dafa ñeel njàng meek njàngale mi li nga xamante ni moom mooy mbënn mi les inondations mais également ñu gis seen taxawaay ci aji màkkam ren bii waaye itam tabaski bi ak yeneen mbir yoo xamante ni kii di président Bassirou Diomaye Faye joxe na ci ay directives jarale ko ci premier ministre am pour que en tout cas ñu taxaw ci ndax loolu nekk loo xamante ne luy saafaraw la donc ñu wax ne aussi le prix des semences wàcc na nga xamante ne mooy gerte gi li ñu ko doon jënde macha allah wàcc na te gis naa aussi ci conseil des ministres tey bi le premier ministre Ousmane Sonko dans sa communication donc wax na ne mu ngi lal ay waxtaan pour que internet bi daal di wàcc ndax aussi loolu bokk na ci li nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy jooytu donc vraiment li yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni war nañ ci sant yàlla bu baax ndax loolu mooy li nga xamante ni moo war a capter sunu attention waaye du ay yëfu caaxaan ay nit ñoo xamante ni du lenn loo xamante ni defal nañ ko réew mi Bah Diakhaté ba lu mu defar réew mi ak ban njëriñ la amal réew mi ba tax ñun ñu war a perte sunu temps ci moom alors que am na ay mbir yu am solo yoo xamante ni war nañ ci toog di ci waxtaan di ko yeggali bokk sénégalais yi ñu xam fi réew mi toll ñu xam autorités yu bees yi ban taxawaay la ñu am ba ñëwee ak léegi ak fan lañu seen orientation fan lañu bëgg ci biir réew mi loolu mooy li nga xamante ni moom moo am solo mais tout le reste donc jàpp nañ ne wax dëgg yàlla amul benn njëriñ. voilà donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen jox dig daje dem suba incha allah ci beneen numéro di xew ci réew mi jërë ngeen jëf